séeréer tukulóor lébu pël ak naar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen siyaar bu baax a baax dañuy ñëw rek dugg ci li waral suñu vidéo bi muy la muy ki nga xamante ni def na benn vidéo naan day wax ci inni di Sénégal lu ma gën a jaaxal nag mooy dafa wax ñëpp sauf mu boole ci olof daal dafa ko génne Sénégal te lu ma gën a métti du question ñàkk a tudd bu mu ñàkk a tudd olof la mais lim si dugal naar ndax naar kañ la bokk si inni Sénégal ndax moom naar la moo tax mu jël naar yi bëgg leen a dugal si inni Sénégal te sénégalais yi dañoo war a gëm seen bopp respecter seen bopp xam lan mooy culture Sénégal lan mooy doxal Sénégal lan mooy jëmmal Sénégal mais dañuy toog ba benn naar jógee fële sa àll ba xamut ñu ñëw aidé ko suñu dëkk mu toog ni moom moo ñuy waxal lan mooy suñu inni Sénégal naar boobu noonu kañ la ab naar nekk sénégalais loolu kañ la ba tax ñuy lim luy am indépendance ñu di ko feetal fii si réew mi di Sénégal benn naar bu xonq tur naawee fële naan dafay lim ay sénégalais ñi nga xamante ni nekkuñ sénégalais mu jël nag olof bi moom taxañ ba mu baax mu sànni ci àll ba te suuf Sénégal dañ ko mooñaalee olof boo fi ñëwee lay njëkk a def mooy naa fexe ba dégg olof pour mën a dëkk Sénégal mën a dund Sénégal kañ la naar doon sénégalais moom laa la bëgg a laaj yow mi nga xamante def nga vidéo di wax ci wàllu naar gis nga Sénégal bu ñu ko seetaanee jamono jii nii ñu ngi dund ne bu ñu ko seetaanee biir sénégalais yi dañuy dem ba nga xamante ni sax lii di Palfouday ñoom day jënd ñoom tamit di def international Sénégal bëgg compré ñenn ñooy dëkk sénégalais yi ne da ngay wax si inni pour Sénégal boobaa Guinéen yi ñoom jàpp naa ne day jël séeréer taxañ ba mu sànni ñu génnee ko jël Guinéen dugal Sénégal wala ñu génnee fi joolaa taxañ ba mu baax ñu sànni jël Guinéen dugal joolaa te loolu ñun ñoo ko war a bañal suñu bopp ñun ñi nga xamante ni ay sénégalais lañ nekk du doomu sénégalais waxuma cadre olof ndax ñun moom te si ngeen ne olof lañ moom la ñuy dund ay olof ñu agul moom ku koy wax ay waxee naafeq la waxee yoo xamante ni teewul fenn waaw kon moom bu may wax damay wax si cadre Sénégal kooku moom laay tontu suñu vidéo bii bu ko déggee mu xamante ni moom na dem wëri ay mbokkam na dem wëri ay mbokkam balaa jël naar bëgg koo boole si biir Sénégal naar étranger la biir Sénégal naar étranger la biir Sénégal kañ la naar bokk si biir Sénégal moom laa lay bëgg a laaj yow mi nga xamante ni yow yaa def sa vidéo génn ne dangay wax si biir Sénégal yi booy wax ak dangay dem nga wax ak ñi nga xamante ni ñooy naar yi pourquoi langue bi nga xamante moom nga doon wax lan moo tax defoo ko ci naar lan moo tax defoo ko ci naar ba nga bëgg a jël naar bëgg ko moom la sénégalais nit da ngay fonk sa réew nit da ngay bëgg sa réew nit da ngay bokk ci sa réew kon yow Mauritanie nga bokk da ngay dem Mauritanie nga xool la fay problème ak la fay jafe-jafe nga fexe koo régler moo gën yow nga bëgg a ñëw biir Sénégal bëgg a taxale sénégalais yi ak sénégalaises loolu moom moo dul fi am olof seul olof dong olof rek moom dañ ko mooñaale si suufu Sénégal langue boo mënta nekk ngay joolaa bi séeréer bi soose bi pël yi ñëpp dañuy bokk bëgg a dégg langue bi nga xamante ni moo di langue olof kon kooku bu bëggee ni mu indi yëpp bu ko génnee ci Sénégal da ngay nax sa bopp am na ñoo xam ne ñu naan wax na langage bi ñuy wax olof la mënta ñàkk na ko wax na ko wax ci naar moom naar la na ko wax ci naar ba xam Sénégal yi lay wax ak wala naar yi lay wax ak ñi nga jóg di jàppale di ko jéem a jàppale toog fi naan waa lu mu wax dara nekku ci dara nekku ci naka ngay génnee olof sànni Sénégal bëgg a jël naar dugal bi Sénégal ñu ne loolu dara nekku ci ay waxi caaxaan la ay waxi caaxaan la na dem Mauritanie ga mu bokk ñu jënti ay maamam moo gën mu bëgg a ñëw fii ne day indi problème mu Sénégal loolu moom moo fi war a jeex ku nekk si étranger si réew nga xam ne yow mii étranger nga li nga fi ut ci muy xaalis boo ko amee nga ñibbi waaye da ngay ñëw si réewu jàmbur nga toog ñu yaatal la nga ñëw yow ne da ngay xaste pour lan nga teg ko fa teewoo ko fenn loolu rek lañu amoon li nga xamante ni yow moom lañ lay tontu ñu ñëwaat ci cadre bi nga xamante ni nag en même temps ñu naan ay tudd na ñi nga xamante ñooy lébu lébu pàcc la si olof lébu boo ko tuddee mënoo boole sa olof yëpp tënk ndax da nga ñëw ne lébu mais boo ne olof tënk nga lébu bi tënk nga saalum bi boole bi kajoor yi siin
ñàmbur olof yëpp tënk nga leen ci cadre olof boobu noonu mais boo ñëwee rek ne lébu da ngay jël nga xaaj olof yi sànni fee jël ne parce que yooyu moo fi amul ñu tudd olof yi ak ñu ñàkk tudd olof yi ça ne dérange pas lu ma gën a métti mooy li nga xamante ni mooy sànni olof yi bëgg a jël naar dugal ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu